بسم الله الذي القرآن نزل من رب الله وأنجر الله نزل المعيان موي بروم بديو أم توكي بروم بديو حرن لوم خول amna ci ay degeural amna ñoo xam buñ xolé dara yéem ko loola yaako am ñoo xam ne buñ ko né jakk sétantal ko rek dana am lu naqar dana ci am am nañ ci ay fuñu degeur degeur fuñu deug ci jamono yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fatna waji dum tudde ci dafa doon sango ci benn espèce tapat bu ko wër bu gatt bu nekkon ko yalla dundé bindu bu rafet yaramam rafet namuy sotti nit ki ndox am ko rob ay musuma gis lulul tay ko rafetani yaram ak rafet yaram wajile am nañu ko deg waji bi jant dakan so ciri bank muy beug de yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ana ku ngeen ci xalat ndax mu dum ko xalal xam nga beut la lu ku ngeen ci xalat ñu ko diw ndax bam rombo nako muy sangu mu wax nangam ñu wo ko mu raxas fi raxas fi raxas fi galax ni ko ñu tour ko waji mu dal di jog kan mu shaddi min al iqal dal di jog dara jottu ko moy wayis jëdul mi'yalu shari'ati bakum saxalna mi'yal aynu moy beut bo xamne dafa and ak toke moy tax ulama yi fuqaha yi neñu dañ koy tecc ci kërëm wayis jëdul mi'yal ha shishtahara bi durus manzili na fekk na ci kërëm lañ koy tecc na fekk na nak dafa siiw ci ne loré na lor yu bari ci nit ñi ci beutam amna ci beut amna ci lamiñ amna ño xamne manam wala fi wax ciat wala fi ñom xam nañ ko de nga ayu beut ayu lamiñ wala ma wuy bar dañ ci muslo muslu ba tayé bo sété ay hadith yu bari wax na toké be toké lamine kon lolu lu saxa sax la lo xamné amna ben conférence buma defon tay wax mbiri liwal fi wax beuti gudd ki ni toñ ak yoyu misalon na ci affaire vampire yoyu fam jogé bañu diko tuddé ay nit diko def ay film ak yoyu ak affaire manam jargon yoyu ak wonga yi nga xamne day nan gerte gi te du fuk dom bi diko xara ak itam ni nga xamé né xel yu non lay nané sa dara te dula jam dula beut ak ni nga xamé né mom jargo yoyu man nga tek fi dara ñu nan ko te nek ca toiture ba waw ba non ci te do gis fu muy jaar ñu bari bari ci ay rap yo xamné su borom bind na len nonu muy kéman kon mbokk yi ngeen jéggal na tàkkule dem ci yeneen it bi wax naa ba kon wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waay bi sama fàttali bi sama yeete bi